bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum amma baadu mbokku jullit ñi gannaaw gu ñu sante borom bi subhanahu wa taala julli ci yonant bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam xanaa ñuy fas yéene dellu si war rek jotaay yi ñu doon amale jagleel ko nag lii di tafsir mooy firi alquran al karim ci jotaay yi weesu woon ñu ngi nekkoon ci saar yi nga xamante ni mooy saar yu gàtt yi tey nag bu soobee borom bi subhanahu wa taala ñu soobu ci saaru wees muy suratul kafirun mooy saar yu nga xamante ni yàlla mu ko dippee yéeféer ya saar yi nag boo xoolee ay baat yi ci ñëw yu néew la waaye nag li mu ëmb ci ay maana lu rëy a rëy la saar wi ëmb na li ëpp solo ci diine islaam muy wéetal yàlla mu màgg mi waaye it dañtalu bañ summeeku sori ci lépp loo xamante ni bokkaale la ak ab kéeféer waaye it bañ sori dogoog képp koo xamante ni ñooñu bokkaale la wala ab yéeféer la saar wi nag bu ñu delloo ci téere boroom xam-xam yi surtout nag téere yi nga xamante ni dañ ko taalif ngir leeral ci alquran muy kutubu tafsir téere tafsir yi dinañ fekk saar wi ñu dëppee ko ay tur yu bare xam nga ca tàmbali ñàngab tafsir bi waxoon nañ ne benn mbir bu ñu ko dippee ay tur yu bare loolee lu muy tekki rek moo ni mbir moome am solo gi mu am solo dafay xool yàlla borom bi subhanahu wa taala ay tur yu bare la yore yonent bi noonu alquran ay tur yu bare ak ay melokaan yu bare la am ak i noone saa wi dafa am ay tur yu bare yoo xamante ni moom lañ koy dàkkantale bokk na ci tur yooyu comme ni nga ko waxee ci tàmbali bi surat alkafirun mooy saaru yéeféer ya nañ ko woowee tamit surat qul ya ayyuha alkafirun mooy saar waxal ne ey yéen yéeféer ya loolee nag ñu ngi ko jëlee ca laaya ji jiitu ci saar wi la dinañ ko tuddee tamit suratul ibada saaru jaamu gi saaru jaamu gi li tax ñu tuddee ko noone ndaxte bu ñu settantalee comme ni muy ñëwee ci kanam bu soobee borom bi subhanahu wa taala bu ñu settantalee saar wi la dinañu fekk ni ci biir saar wi yàlla dafa jël lii di jaamu gi mu askanale ko boppam moom kott walis keneen waaye it sant yonantaam mu dañtalu ci jaamu yi nga xamante ni yéeféer ñu ngi koy jaamu li ñuy jaamu kon boog loolee tax ñu tuddee ko suratul ibada saaru jaamu gi bokk na ci turam dañ koy woowee suratul diin waaye it bokk na ci turam ñu koy woowee suratul ixlaas mooy saaru sellal ga li tax ñu tuddee ko saaru sellal boo seetantalee saar wi la di nga fekk li di jaamu gi li di jëf ji yàlla subhanahu wa taala dafa sant yonent bi alayhi salatu wasalaam mu beral wax nit ñi ni jaamu googee ak jëf ji moom yàlla subhanahu wa taala moom dong moo ko yeyoo comme ni nga xamante ni saar walee ñu tuddee qul huwa allahu ahad dañ koy dàkkantelee suratul ixlaas ndaxte yàlla da ko jagleel ko boppam da ko jagleel tudd ca ay melokaana moom borom bi subhanahu wa taala raxu ci leneen kadalika saar wii le yàlla da ko jagleel ni jaamu gi dañ ko war a sellalal moom borom bi subhanahu wa taala jagleel ko moom borom bi subhanahu wa taala loola tax day fekk yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci ay barab yu bare ci ay julli muy boole diggante ñaari saar yooyu comme ñaari rakk yi muy julli te fajar ñaari rakka sunna yooyu muy julli yonent bi alayhi salaatu wassalaam la ci ëpp li mu doon jàng mooy ci rakka bu jiitu bi ginnaaw fatiha da doon jàng saar wiile ci rakka ñaareel bi gannaaw fatiha mu jàng saar weneen bi muy qul huwa allahu ahad kadalika ca julli timis ca naafile gi ñëw ñaari rakk yi ñëw ginnaaw farata timis yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa ëpp li mu doon jàng mooy ñaari saar yooyu kadalika ci julli witr noonu la doon def yooyu la doon tëjee julleem
lan nag mooy lu wundu loole yëpp lan muy xikma bi ibnul qayim rahmatullahi alayhi benn ci kamfori lislaami day xamale rek ne li tax loole mooy fajar wi ñaari rakk yi yonent bi di njëkk julli mooy lan da ci boole ñaari saar yooyu jàngal leen ci ñaari rakk yooyu muy saar wii le muy qul yaa ayyuhal kaafiruun ak saar weneen wi qul huwa allahu ahad ngir lan ibnul qayyim mu ne ngir mu ubbee leen ñoom ñaar bisam wi ñoom ñaar ñëpp tawxiid lañu bii day wax tawxiid bi nga xamante ni ci melokaanu yàlla yu mag yi bee di wax tawxiid bi nga xamante ni jëf ji di jaamu gi yàlla lañ ko war a jagleel moom borom bi subhanahu wa taala kadalika ca guddi buy dem bay tëj julleem yëpp nag di witre léegi mu tëjee leen ñaari rakk yooyu mu tëjee ñaari saar yooyu julleem ngir lan ngir tëjee tamit mbiru jëf yi muy jëf ci bis wi mu tëjee ko ci guddi si ci ñaari saar yooyu kon moom muy ñaari saar yu am solo saar wi nag bu ñu seetantalee tur wi gën a siiw ci turam mooy suratul kaafiruun mooy saar yéeféer ya te bu ñu xoolee nit ñi gannaaw gi yàlla yónnee yonent bi alayhi salaatu wasalaam nit ñi ñetti kuréel lañu ñetti kuréel lañu nit ñi ñetti kuréel lañu kuréel gu jiitu gi mu te ñetti kuréel yooyu yëpp yàlla da leen tudd ci tàmbali suratul baqara da cee tudd ñetti kuréel yooyu mu tàmbale ko ci ña gëm mooy almuminuun ñooñu am nañu saar wu ñu leen dàkkantalee muy suratul muminuun muy benn ginnaaw gi mu indi suratul kaafir mu indi ay alkaafiriin yéeféer yi mu tudd yéeféer yi ñooñu ñu dàkkantalee leen bi saar suratul kaafiruun ginnaaw gi nag mu indi naafiq yàlla na ci yàlla musal ñooñu ñu tuddee leen suratul munaafiquun kon bokk saar wi dafa bokk ci ñetti saar yi nga xamante ni dañ leen jagleel ñetti kuréelu yi nga xamante ni ñooy kuréelu nit ñi gannaaw gi yàlla yónnee yonent bi alayhi salaatu wassalaam saar wi dafa bokk ci juróomi saar yi nga xamante ni yàlla mu ngi ko tàmbalee di wax ni qul waxal ne saar wi ci jiitu mooy qul uhiya ilayya mooy sootul jinn boobee saar moo jiitu ci saar yi nga xamante ni yàlla mu ngi ko wubbee ci waxam jooju qul mooy waxal ne ñaareelu saar wi mooy qul huwa allahu ahad waxal ni yàlla kenn la mooy sootul ixlaas ñetteel bi qul a'uudu bi rabbil falaq ñeenteel bi qul a'uudu bi rabbin naas juróomeel bi di bi saar noonu lañ ko indee waaye du noonu la ñëwee ci kaamil bi mu ngi ñëwee qul uhiya moo jiitu sootul jinn bu ca topp qul yaa ayyuhal kaafiruun ay yéen yéeféer yi mu ci topp summa ginnaaw gi ñetti saar yéle mujj ci alquran topp ci muy ixlaas ak falaq ak naas kon boog muy benn ci juróomi saar yi nga xamante ni yàlla mu ngi ko wubbee ci waxam jooja di qul mooy waxal ne saar wi nag fan la wàccee ndax makka la wala medina waxoon nañu tamit ci njëlbeenu njàngat lii di tafsir ne buñ ne saar wi le makkiya la saaru makka la loolu lu muy tekki mooy ni saar wi ñu ngi ko wàccee laata yonent bi di gaddaay même bu fekkee ñu ngi ko wàccee ci beneen barab bu nekkul makk waaye bépp saar loolay gën a wér nag ci ñetti wax ci buntu wi bépp saar boo xamante ni wàcc na laata yonent bi alayhi salaatu wasalaam di gaddaay jugee makka dem medina ñu ngi koy tuddee saaru makka waaye bépp saar woo xamante ni gannaaw gi mu gaddaayee jugee makka ñëw medina dal madina la wàcc boobee saar ñu ngi koy woowee saaru madina même bu nekkee ni ñu ko wàccee biir makka saar wi nag ñu ëpp ci borom xam-xam yi dañ ne saar wi suratul makkiya mu ngi wàcc laata yonent bi di gaddaay jugee makka salawaatu rabbi wa salaamu alayhi dem medina ñenn sax ci borom xam-xam yi ku mel ni ibnu atiya ak ibnu kathir ñoom ñaar ñooñu ak ñeneen sax dañuy wax ni loolu ab dëppoo la moo ni borom xam-xam yëpp dëppoo nañu ne suratul kaafiruun saar wii de mu ngi wàcc laata yonent bi alayhi salaatu wasalaam di jóge makka dem medina waaye nag wax joojoo ñu wax ne loolu ab dëppoo la des koy seetaat li gën a wér mooy ni am na guute mbooloo gi gën a takku dañ ne saar wi mu ngi wàcc laata yonent bi alayhi salaatu wasalaam di jóge makka dem medina waaye nag am na lëf ci borom xam-xam yi yoo xamante ni wute nañu ak ñoom ca looloo ne saar bi mu ngi wàcc gannaaw gaddaay gi loolu toxal nañ ko ci yenn kan foore salaf ku mel ni qataada ku mel ni ad-Dahhaak ak ñeneen waaye nag li gën a lëng incha allah mooy ni saar bi mu ngi wàcce laata yonent bi di gaddaay jóge makka dem medina saar wi nag boo delloo ci téere tafsir yi di nga fekk ñenn ci borom xam-xam yi di wax ni sababu nuzul saar wi mooy sabab bi tax yàlla wàcce saar bi am na ay salaf duñ cay tudd ñenn ci ñoom dañ naan saar wi
li tax mu wàcc mooy ni mbooloo ci yéeféeru makk yi muy Quraysh dañoo ñëw def kuréel daal di ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam ne ko na nga bàyyi nag lu ñuy sàkku ci yow daal mooy nga noppi bàyyi suñu yàlla yi ñuy jaamu nga leen di ayibal di leen xas nga bàyyi loolu daal loolu la ñuy sàkku ci yow bu nekkee nag lànk nga bañ loolee kon boog ñuy sàkku ci yow suñu yàlla yi nga jaamu leen diirub atum lëm gannaaw gi ñun ñu jaamu sa yàlla atum lëm ñu ne ginnaaw loolee te la yàlla wàccee saar wi waaye nag wax joojoo ñu toxal ne loolu moo tax saar wi wàcc càllale yu ñëw di netti loole càllale yooyu des koy seetaat mu ñu wérul kon boog wérul ca xam-xam toxal ay xabar ay xabar jëlee ko ca ay nit ba mu dem ba ca yonante bi wérul ci bu ñu jàngatee loole ne lii mooy sababu wàcc bi nga xamante ni saar wi wàcc na ko saar wi nag ñenn ci borom xam-xam yi dañ ne mu ngi wàcc ginnaaw sootu almaun ci la wàcc saar wi ay laayam juróom benn laaye lañu loolu nag ci mboolem masaxif yëpp mooy mboolem kaamil yu ñu mool yëpp juróom benn aaya la te laaye saar wi yëpp dañoo nekk laaye yoo xamante ni lu ñu tuddee ayatun muhkama mooy amul benn boo xamante ni laaye fomp nañ ko daal di koy soppi mooy soppi atteem lu ñu tuddee nasaxal amul bu ñu ci nasaxal laaye yëpp ay laaye yoo xamante ni dañ koy jëfee ba jon yàlla tey ba yàlla di jëlaat alquran di ko jëlaat ci kaw suuf xam nga ne yenn ci laaye alquran yi même bu nekkee yeex wi des na ci alquran waaye atte yi yàlla dindi na ko comme laaye yi nga xamante ni ñëw na doon wax ci suratul baqara ni jigéen bu jëkkëram faatoo dafay tënji lu toll ak at loolee dañ ko dindi remplacé ko laaye ji nga xamante ni day wax ni jigéen mu ngi tënji lu toll jigéen bu fi jëkkëram jóge mu ngi tënji lu toll 4 weer ak fukki fan waaye saar wi moom ay laayam amul buñ ci boo xamante ni folli nañ ko boo xamante ni atteem dindi nañ ko yëpp ba tey dañoo nekk atte yu des loolu boroom xam-xam yëpp dëppoo ci loolu ba mu des nag benn laaye ci saar wi boobee moom am na werante ndax dafa des ba tey nekk laaye goo xamante ni muhkama mooy dañ ko yàttewu ba tey wala laaye goo xamante ni dañ ko nasaxal laaye jooju mooy laaye ji mujjee ci saar wi mooy fa yàlla di waxe lakum diinukum waliya diin yéen mu ne am ngeen seen diine man it am naa sama diine am ngeen seen diine man it am naa sama diine ku mel ni Ibnu Hazm di benn kamfore bu mag dafay wax ni am na ci saar wi benn laay joo xamante ni dañ ko nasaxal mooy atte bi dañ ko fomm mu ne lu ko fomm mooy aaya bii la ci namm mooy lakum diinukum waliya diin yéen am ngeen seen diine man it am naa sama diine mu ne lu ko fomm mooy ayatu sayf mooy aaya bi boroom xam-xam tuddee ayatu sayf mooy aaya jaasi lu ñu namm ci loolee mooy laay ji nekk ci tàmbali suratu tawba fa yàlla di wax fa idan salaxa al ashhuru al xurum faqtulu al mushrikina xaytu wajadtumuhum yàlla di wax ni bu weer yu ñu wormali weesoo rey leen bokkaalekat yi foo leen fekk mu ne Ibn Hazm mu ne laaye joojoo ñëw ci suratu tawba moo fomp bi le laaye lakum diinukum waliya diin loolu la wax am ay mbooloo yu dëppoog moom ci loole waaye nag mbokk jullit ñi li gën a wér mooy ni benn aaya ci aaya saar wi fompuñu ko soppiwuñu atteem remplacé ko beneen atte déedéet loolu la ay kàngam ci boroom xam-xam yi wax li Ibn Hazm wax nii loolee des koy seetaat mën nañ ne wérul sax moo tax ñenn ci boroom xam-xam yi ku mel ni kuñ tuddee an-Nahaas dafa taalif ab téere di fa jàngale an-naasix wal mansuux laay yi nga xamante ni ñoo fomm yeneen aaye ak laay yi nga xamante dañ leen fomm fu ci téere woowee day wane ni laay ji muy wax bi Ibn Hazm di wax ni dañ ko fomm laay boobee déedéet kenn fomm ko atteem kenn fomm ko loolee la Ibn Taymiyya di wax loolee la Ibn Qayyim di wax kon boog mën nga jàpp ni laaye yi juróom-benn laaye yi ñëw ci saar wi yëpp seen atte dafa des ba jon yàlla tey ba bee yàlla di jëlaat alquran bi amul benn buñ ci soppi remplacé ko beneen laaya wala beneen atte saar wi nag ay ngëneelam bari na bokk na ci rek comme ni ñu waxoon yonent bi doon na ko jullee ci ay julli waaye te loolee ki ñuy wax al imaamu Tirmidi dafa rotal ab xadis buy wax ni saar wi boo ko doon méngale dafay tolloog rubu alquran mooy boo doon xaaj alquran ñeenti xaaj
benn xaaj bi mooy saar wi xam nga doon moon na ñu waxoon ni suratul ixlaas mooy qul huwa allahu ahad dafay tolloog sulusul quran mooy benn xaaj la ci ñetti xaaju alquran loolu leeraloon nañ ko ca jotaay yu jiitu woon waaye fii xadis bi day wax ni saar wii di qul ya ayyuha alkaafiruun boo xaajoon alquran ñeenti xaaj moom benn xaaj bi la mooy rubu bi xadis boobee nag boroom xam-xam yi wute nañu ci wéram ak ñàkk wéram ku mel ni al imaamu al albani rahmatullahi alayhi yal na ko yàlla yaram dafay wax ne xadis boobee wér na boo dajalee ay càllaleem ak yoon yi mu ñëw loolu da koy may doole ba mu wér waaye buñ ne wér na loolee lu muy tekki lan lay tekki nii sootu qul yaa ayyuhal kaafiruun moom mooy benn xaaj ci ñeenteelu alquran ñeenteelu xaaj alquran moom kenn ci boroom xam-xam yi al mubaarak fuuri bokk ci waa boroom xam-xam yi nekkoon fële ci Inde dafa taalif ab téere di ci shara téere Tirmisi boobee moom dafay wax ne alquran boo ko xoolee lan la ëmb lii la ëmb dafa ëmb atte yi nga xam ne day dellu ci ñaari seede yi muy ñaari xaaj ñaari seede yi mooy seede ni yàlla rek dañu war a jaamu muy benn yonante bi alayhi salaatu salaam moom yonante yàlla la ndaw bi yàlla la mu mujj ci ndaw yi muy ñaar waaye dafa ëmb alquran dafa ëmb tamit di la wax mbir yi dellu ci an-nashatayni mooy yàlla bind gu mu bind ñaari dund yi mooy dundu aduna gi ak dundu gi muy dekk nit ñi ñu dund ko alaxira muy ñeenti xaaj saar wi nag dafa ëmb moom benn ci xaaj yooyu mooy albaraa min ashirki mooy dañtalu ci bokkaale te loolee mooy dellu dan ci seede gi ngay seede ni yàlla moom kot la ñu war a jaamu walis leneen mu ne loolu mooy maanaa xadis bi saar wi comme ni nga xamante ni noonu la yelloo ci bépp nit buy jàng benn saar mu xam saar wi ci lan lay wax saar wi ci lan lay wax lu tubaab bi tuddee lan mooy temu saar wi arab bi tuddee ko mawdu as-suura mooy lan lay wax saar wi day wax rek ci dañtalu gu mat sëkk summeeku bu mat sëkk waaye bañ noonoo gu mat sëkk li nga xamante ni mooy bokkaale moo xam bokkaale goo xamante ni day dellu ci pas-pas wala bokkaale goo xam ne day dellu ci jëf mooy bokkaale goo xamante ni nit ki dafa fas ni keneen wala leneen am na àqu yàlla saar wi day dañtalu ci loole bañ loole dàq loole wala bokkaale goo xamante ni day dellu ci nit ki jël jaamu gi ñu war a jaamu jëf ji ngay jëf ngir jaamoo ko nga jox ko keneen wala leneen walis borom bi subhanahu wa taala saar wi dafay dañtalu ci loole dàq loole ba mu set wicc kon boog saar wi day wax ci ni tawxiidul amali mooy jëf ji jaamu gi nuñ ko war a sellale jagleel ko kan borom bi subhanahu wa taala bañ ko si utal wenn nen moom borom bi subhanahu wa taala kon boog comme ni nga xamante ni saar bi di qul huwa allahu ahad noonu la nekkee sellal melokaanu yàlla yi ba jagleel ko yàlla moom kot saar wi noonu la ñëwee ngir sellal jëf ji jaamu gi ba mu jagleel ko borom bi subhanahu wa taala bañ ko ci wutal benn nen yàlla nag dafa tàmbalee saar bi mu ne qul ya ayyuha alkaafiruun mu ne waxal ne yéen yéeféer yi waxal ne yéen yéeféer ya aw yéen yéeféer ñi wax jooju mu wax ne waxal ne wax joojee mu ngi jublu mu ngi ci namm kan mu ngi ci namm yonent bi alayhi salaatu wassalaam mooy waxal yow yonent bi yéen yéeféer yi waaye it wax ji day dellu ci bépp jullit bu gëm l'islam yàlla da lay sant nga dañtalu setu bañ xeetu bokkaale yëpp noonoo ko waaye it noonoo dañtalu ci ñooñu bokkaale yi mu ne qul yaa ayyuhal kaafiruun waxal ne yéen yéeféer yi wax jooju mu wax fi yéen yéeféer yi loolu day aajo ci ñun ñu taxaw tuuti settantal ko bu ñu delloo ci alquran dañuy fekk yàlla buy wax yéeféer yi du jëfandikoo bi lay waxin du wax yéen yéeféer yi al kaafiruun yàlla day wax ni masalan alladina kafaru ñi weddi inna alladina kafaru wa saddu an sabilillah ñi weddi daa di nag jéem a taxaw temm ci yoonu yàlla wi ba kenn du jàll qul lilladina kafaru in yantahu waxal ñi weddi yàlla ñi weddi noonu lay waxee inna alladina kafaru wa maatu ñi weddi ba dee mais du wax yéen yéeféer yi bele barab
ci alquran fii rek la yàlla wax yéen yéeféer yi mooy duñ tuddee ismul fa'il al kafir fii rek la ko jëfandikoo wax jooju nag mu wax foofu ne qul yaa ayyuhal kaafiruun yéen yéeféer yi loolu dafa ëmb mboolem seen yéeféer yi moo xam yéeféer yi bokkaalekat Makka ya arab yooyu doon jaamu xërëm Laat ak Uzza ak Manaat ak seen yeneen yu ñu doon jaamu moo xam ñooñu moo xam yahuud yi moo xam nasraani moo xam communiste yi shuuciyiin yi moo xam laadiniyiin yi mulhidiin yi athée yi gëmul dara moo xam bépp moo xam ñi jaamu bàmmeel yi moo xam ñi jaamu xërëm yi moo xam ñi jaamu ndëpp yi moo xam ñi jaamu bois sacré yi moo xam ñi jaamu weer wi moo xam kuy jaamu leneen lu waris yàlla da ngay dugg ci wax joojo qul yaa ayyuhal kaafiruun ñoom ñëpp dañuy dugg amul ràññees seen ñoom ñëpp dañuy dugg ci wax jile yéen yéeféer yi ndaxte wax jooju mu wax ne al kaafiruun muy alif ak lam boobee te lammiñu arab loolu lañ tuddee lil jins mooy ni dafa ndar képp mboolem képp koo xamante ni boobee melokaan yaa ngi ko melo muy ab kéeféer nga naam boo delloo ci yenn téere tafsir yi di nga fekk yenn ci borom xam-xamu tafsir yi di wax ni yàlla fii ñi mu ci nam mooy lan mooy yéeféer yi nekkoon Makka muy kuffaaru Quraysh ñu ne li tax ñu ne ñaari mbir moo tax ñaari mbir yi mooy lan mooy li rot ni ñoom ñoo ñëwoon ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam di sàkku mu jaamu seen yàlla yi diirub at ñoom it ñu jaamu yàlla diirub at ñu ne loole day wane ni ñoom la yàlla namm fii ci yéen yéeféer yi waaye nag ci lu weesu xamoon nga ni càllale yu doxal wax joojoo dañoo lompañ wéruñu ñu ne ñaareelu mbir bi nga xamante ni moo tax ñu ne yéeféer yi yàlla namm fii ci waxam ji ne qul yaa ayyuhal kaafiruun yéen yéeféer yi mooy waa Makka moo ni saar wi ci lu ëpp ci waxu borom xam-xam yi mu ngi wàcc Makka mu ngi wàcc Makka te nag ñi nekkoon Makka yonent bi di wax ak ñoom mooy yéeféeru Makka yi waaye daal li ma la mën a wax te muy nekk moo gën a wér ci waxu borom xam-xam yi mooy ni yéeféer yi fii mbooleem seen yéeféer yi dañ ciy dugg moo xam nag lu ñu mënti gëm moo xam yoon wu ñu mënti xalal seen bopp ñoom ñëpp dañ ciy dugg communiste yi nga xamante ni dañ ne laa ilaha alxayaatu madda ne yàlla amul lan la dund gi yëpp lan la matière loolee ñi jàng mbirum philosophie ak yu ni mel xam nañu luñ ci namm muy wax joo xamante ni waxu dof la borom xel du ko gëm moo xam tamit ñu ne yàlla amul muy mulhidun mooy athée yi moo xam ñi jaamu ay xërëm moo xam ñi jaamu ay ndëpp ay xambak moo xam yahudi moo xam nasraani moo xam ñoom ñëpp dañ ciy dugg mboolem xeet yooyu yëpp dañ ciy dugg képp ku nekkul jullit ñi da ngay dugg ci biir foofee nag képp ku nekkul jullit ñi aw yéeféer nga xam naa ñu yem fii ndaxte nodd nañu waa xanaa balaa ñuy yëkkati jotaay wi rek xam naa ni waxtu nu mu tuddi durus yi dañ ko soppi yóbbu ko ba 5 heures et quart 5h15 ndaxte jamono ji ñuy tàmbali ak fu ñu noddee fii timis dafa jege yool lool te léeg-léeg duñu sax dañuy tàmbali rek du yàgg tuuti te seddaay bi mu ngi dugg si fii dina gën a wàcc lool beneen bi mooy ni tey jii dañ ma xabaare ni Sénégal ñoom it seen julli dañ ko wàccee ñu ngi julli léegi 4 heures wala 5 heures moins le quart kon boog da tàmbali ci suba ci kitaabi tawxid bu soobee borom bi subhanahu wa taala ba yeneen bis yëpp dañuy tàmbalee dars yi cours yi dañ koy tàmbalee 5 heures et quart ñu tàmbalee ko ñu ñaan yàlla subhanahu wa taala lépp lu ñu fiy wax mu nekk loo xamante ni moom kott moo tax ñu koy wax leneen du ko rax yàlla may ñu lixlaas yàlla may ñu sax ci tawxid sax ci sunna ci lu na boog lu feeñ ci jamono njàqare ak tiis ak jamono bég ak dal yàlla dundal ñu ci alquran ak sunna ak dégginu magum lislaam yi rey ñu ci loolee yàlla yëkkati kàddub lislaam kàddub tawxid muy jolli ci Sénégal yàlla dimbali ba waa dëkk woowee nekk waa tawxid waaye nekk waa sunna bàyyi lépp loo xamante ni bokkaale la waaye lépp loo xamante ni dañ ko sos di ko jaamoo yàlla te yonent bi alayhi salaatu wassalaam moom mi nawul yàlla jàngalewu ko yàlla dimbali ba dëkk wa am jàmm waa dëkk wa juboo waaye juboo ba ju tegu nag ci la neex yàlla subhanahu wa taala nekk ci jaamu yàlla subhanahu wa taala lépp loo xamante ni ay la ak xuloog ak ŋaayoo yàlla nañ ci yàlla musal ci mboolem jullit ñi yàlla dénk dëkk woowee ñi buuru dëkk wa yàlla na leen yàlla taxaw ci seen liggéey woowee
yàlla dimbali leen ba lépp loo xamante ni ñu ko jël ci ay dogal ak ay doxalin ak tëralin mu nekk loo xamante ni dëppoo nag li yàlla gërëm waaye njëriñu xeet wi mu ngi ci njëriñu xeet wi mu ngi ci yàlla musal ñu ci attewoo leneen loo xamante ni du téere yàlla wi du sunna si yonent bi alayhi salatu wasalam yàlla def buur yooyu ñu nekk ñuy jàppale alquran ak sunna ak ñooñu alquran ak sunna waaye nekk ñuy toroxal képp koo xamante ni ñooñu bokkaale la ñooñu bidaa la ñuy woote nag jëmee ci alquran ak sunna ci dégginu mag yi yal na yàlla dëppale seen gisin yàlla na yàlla dëppale seen xolin yàlla na yàlla dëppale seen gisin te may leen ñoom ñëpp sellal ngistal sori leen déggatal sori leen ut paltoog place sori leen lenn rek nekk seen yitte mooy nit ñi dellu nekk jaamu yàlla bañ a nekk al toppe kenn waaye ñu topp yonante bi alayhi salaatu wassalaam du tur du palto du place du alalu adduna du dara lu leen tax a jóg képp koo xamante ni loolu tabbi na sa xol yàlla na ko ci yàlla génnee yàlla na ko yàlla génnee ci loole remplacé koog ixlaas bu mat sëkk yàlla bari suñu dëkk woowee borom xam-xam yu bare ba ci gox yëpp moom ay borom xam-xam yu nit ñi di dellu ñu leen di tibbal ci alquran ak sunna ak waxu magu islam ya jiitu di sahaaba yi ak seen nongo yooyu ak borom xam-xam yi aw seen yoon suñuy way jur yàlla na leen yàlla yaram ñoom ñi fi jógee yàlla na leen yàlla yaram baal leen seen i bakkaar yaatal seen bàmmeel def ko muy ay tool ajjana bu ñu dekkee ëllëg ñoom ak ñun ak yeneen jullit ñëpp ñu nekk ci keppaar yonent bi yàlla may ñun ñëpp ñu gis ko moom borom bi subhanahu wa taala ci biir ajjana képp koo xamante ni nag ñaari way juram wala kenn ci ñoom ñaar mu ngi dund yàlla na ko yàlla may wér gu yaram ngoo xamante ni ak gudd fan goo xamante ni di ànd ak topp yàlla di ànd ak wéetal yàlla yàlla topp sunna si yonent bi alayhi salaam ba yàlla rey leen ci ñoom ñëpp daal di leen gërëm subhanaka allah wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh